abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk julli ñu bokk yàlla ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal àq di leen ko baalu di ñaan yàlla yal na yàlla defal jàmm defal leen ko alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi dellu sa sunu téere bi di taalim mutaallim tariqu taallum xamlu aji xamlu yoonu xamlu wa ala kulli haal ñu ngi ci tey ci buntu buy wax fil wara'i fi xaal taallumi maanaam sàmm gi taalibe bi di sàmm jamono bi muy sàkku xam-xam maanaam moytu ndiku yu bari waaw sori yu bari buñ ko dégg ci yu bari mu ne rawal baaduhum soloo na lenn si ñoom boroom xam-xam yi hadisan benn hadis boo xam ne fi haazal baaba ci bunt bii moom nar a wax nee na jëlee nañ ci an rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sallam ne yàlla yërëm ko te jégal ko moom ak ay mbokkam te musal leen nee na annahu moom yoon sallallahu alayhi wa sallam qaala nee na man lam yatawarra fi taallumihi képp ku sàmmwul jamono bi muy sàkku xam-xam ibtalaahu llahu taala yàlla dana ko nattoo bi ahadi salaasa ashya benn si ñetti mbir yi yàlla dana ko nattoo benn si ñetti mbir yi yooyu yàlla imma an yumitahu fi shababihi imma an yumitu yàlla dana ko rey fi shababihi ci jamono bi mu nekkee ndaw taalibe bu dul sàmm maanaam du moytandiku yu bari yoo xamante ne waruñu si dégg taalibe waruñu si dégg boroom xam-xam su ko moytuwul yàlla dina ko rey lu jiitu muy màgg ci ndawam la ko yàlla di rey muy benn wala ñaareel ba yu fi rasatiq wala yàlla sànni ko pale ci àll ba mu dem ci àll ba moo xam day béy wala day sàmm moom daal dana sori nit ñi waaw dana nekk tumuranke daal beneen bi aw yabtalihi bi xidmati sultaan wala yàlla nartoo ko muy dem di liggéeyal ay buur wallahi ndeysaan ay ministre ki ay député ki yooyu bari na fi taalibe yuy def yooyu loolu nag ñeme woo wax ni loolu la waaye da koy xaw a nuru de moo tax taalibe dafa war a sàmm taalibe daal bu moytul yu bari yàlla dina ko nattoo yooyu moo xam dafay dee ci ndawam wala yàlla sànni ko ci àll ba ci gott ba mu nekk fay béy wala di sàmm te looloo gën a garaaw sax faf la mu jàngoon yëpp da koy fàtte faf wala yàlla nattoo ko muy liggéeyal ay buur rek waaw ñu koy toroxal ngoog kon yàlla na si yàlla musal mu ne fa mahma kaana népp nu mu munta mel kaana taalibul ilmi awra na nekk ki sax xam-xam moo gën a mën a sàmm boppam kiy jàng taalibe moo gën a war a mën a sàmm boppam muy oustaz muy sëriñ moo ci bokk yem nañu góorgóorlu bu baax a baax même élèves yi war nañoo def loolu ñoom ñëpp rek taalibul ilmi moom la wax sàkku xam-xam moom ñëpp la dafa rawate nag taalibe buy jàng yoonu yàlla moo tax kaana ilmu an fa bu dee loolu la su dee sàmm na boppam day xam-xamam ci lay gën a am njëriñ wa taallamuhu aysar xam loom it ci lay gën a yombee ci lay gën a jàppande wa fawaidu aksar te it fayda maanaam njëriñ yi muy wax ak yi muy génne ci lay gën a bari kon nag wa minal wara kaamili ne nag bokk na ci sàmm boo xam ne mët na sàmm sa bopp bu mët mooy an yaxtarisa an shiba na nga taalibe na moytandiku lekk ba suur baaxul ci taalibe wërta xiif bu baax waaye wërta suur na digg déemu rek wa kasaratu na ak bari nelaw taalibe élève buy bari nelaw du bari xam-xam de yàlla xam na ko loolu sikk amul ci loolu kon bari nelaw bi baaxul ci taalibe baaxul ci élève bi jàng France sax wa kasaratul kala ak bari wax taalibe warta bari wax fii maa laa yan fi si loo xam ne amul benn njëriñ bu doon sax li muy wax am na njëriñ gaa mu am jàmm mais bu fekkee bariwul njëriñ di politique ak wala di werante ci mbiru politique ak wala di wax yoo xamante ne amul njëriñ yow te ngaa dem seet sa téere la fa yàlla wax kay loolu doo yoon na wax politique mais di wax réew mi mel ni nii ñii nii ngi ñii ne le taalibe loolu du cëram di cëram mooy na wax li yàlla wax wala di gëstu téere yi wala di seet li fa ne mu ngoog kon ba pare taalibe wa an yaxtarisa an akli taami suuq na moytandiku lekku marché ñamu marché wa in am kana su fekkee jàppante na si moom kay li ànd taamu suuq ndax lekku marché kat aqrabu li najaasati moo gën a jege am sobe waaw poussière yeeg lu ne mu nga ca wal xiyaanat ak wor da cee bari lekku marché wa abadu an zikrillah boo koy lekk day tax nga gën a mën a sori yàlla gis nga dootoo fàttaliku yàlla sax ñamu marché dafa dangereux de wa aqrabu ilal xaflati moo gën a mën a jegeloo taalibe bi pour mu nekk ko sàggan lu tax fi mu ko teg mooy wali anna absaaral fuqara ndax bëtu ñu ñàkk ñi
bëtu ñu ñàkk ñi taqaaw ale dañuy daanu ci ñam yooyu maanaam dañ koy xool wala yaqdiruuna ala shay te mënuñu koo jënd minhu ci ñam boobu su ko defee fayata azaw na ñu am ci nakar lool bi zalika ci bëgg ko te mënuñu kaa jënd su ko defee fa tazhaba barakatu yàlla dindi barke ñam boobu allahu akbar loolu moo tax booy taalibe buy lekku ñamu marché moo tax xam-xam dootul baax ci nen wa hukki anna cheikh imaamu jalilu muhammad ibnu fadli rahimahullahu kii day kaana nekkoon fi xaalatu alum jamono bi muy jàng xam-xam daa yaakulu min taami suuq daawul woon lekku marché dëgg la wa kaana abuhu yaskunu ila rustaaqi nekkoon na papa ji mu ngi dëkkoon ci àll ba maanaam ci jiire ba rek ci àll ba waaye wa yuhanni alahu taamu papa ji nag préparel ko benn ñam maanaam jëndal ko ñam indil ko wa yadxulu ilayhi yawmu juma papa ji ñëw dugg ci moom benn bésu aljuma rek ñëw fekk ko fa waaye fara afi bayti ibnihi mu gis ci biir néegu doom ji xubzu suuq mburu marché yooyu yow man benn bés waaye falam yukallimuhu saaxidan alayhi papa ji waxul ak moom ngir mere ko waaye doom ji ku bari xel la ba mu xoolee xam ne papa ji li mburu bi moo tax mu mere ko fa atazara ibnuhu doom ji gàntal ko ne ko mashtaraytuhu walam arda bihi papa lii jënduma ko de te it neexuma bi mu fi ñëw gërëmuma neexuma walakin ahdaruhu sharik mburu mi ki ko fi indi mooy sama xarit bi ma nekkal ci biir néeg bi ki may jàngandool moo ko indi fii papa ji ne ko waaw li nga wax day dëgg la fa qaala lahu abu papa ji ne ko law kunta taxtaar su fekkoon ne yow léemtu woon mooy maanaam sa mbir yëpp da nga ko ñagoon wata warraa nga sàmm sa bopp an mislihi ba meloo ni moom boo léemtu woon sa bopp sàmm sa bopp ba meloo ni moom an mislihi kon lam yajzi sharika ko ala zalik kon sa àndandoo bi sa xarit bi du ñeme dugal mburu fii ci biir néeg bi wax na ko dëgg nag waaw wax na ko dëgg mu ne wa hakaza yakunu yatawarraun nii de lan la taalibe yi njëkk yi nekkee woon yatawarraun ñu sàmm la ñu woon fa li zalika wufiqul ilm moo taxoon yàlla dëppale leen xam-xam yëpp wa nasr ak tasaare xam-xam xatta baqee ismuhum ila yawm alqiyama ba seen tur yëpp des na fii ba yawm alqiyama daf fi des ku ne sëriñ yi fi nekk ci réew mi mag ñi suñu mag ñi ku ne da nga dégg seen tur mu neex la di nga ko dégg mu naqare di nga ko dégg kon li ko waral mooy sàmm kii nii la ñu meloon moo tax yàlla desal fa seen tur desal fa seen xam-xam wa wasa faqihun min zuhaadi fuqahaa taalibil ilm benn boroom xam-xam dafa dénk benn taalibe bu dëddu àdduna bu bari xam-xam nag booy sàkku xam-xam mu ne ko fa qaala mu ne ko alayka an yataharraza anil xiibati maa nga lay moytu ndikuloo nga moytu jëw wala si jëw wa an mu jaalasati mixaar maa ngi lay moytu ndikuloo ngay toogandoog ñu bari wax comme ñun dëkk bi ni mu mel léegi rek ñu bari dañoo bari wax léegi te li ñuy wax mbiru politique rek ñoom diw jaar nañ fi ñële jaar nañ fële opposition bi jaar na fi nguur gi jaar na fi nangam ñee ñoo nekk dëgg ñii nekk ñu si dëgg wax yoo xamante ni amul bopp amul gën yow li ngay wax fekki wuloo ko xamuloo ko ci da nga koy liir ci ay soleil rek te yow li ngay liir ñoom ñi koy wax ñoom est-ce que am nañu ay sources yu leer dëgg sax yow ba ngay sukkandiku si ñoom ba jàpp ne bind nañ ko si nangam bi non yal na yàlla defal jàmm mu ngi noonu kon ñu génne foofu su ko defee mu ne nga moytandiku toogandoo ku bëri wax wa qaala inna man yuksiru kalaam nee na képp ku bëri wax rek yasruqu umrak bëri wax jooju dafay sàcc sa dund maanaam day lekk sa dund wayu day awqaat daf lay sàgganaloo say heure maanaam sa heure yi nga waroon a nafar ak yi nga waroon a gëstu sa mbind da nga koy mujj sàggane kon nag wa minal wara'i an yajtaniba ahlul fasaad bokk na ci sàmm sa bopp mooy nga moytandiku di ànd ak ñoo xamante dañuy bëri lu bon lu ñuy def wal maasi ak ñi mooy yàlla wa taatili ak ñoo xam ne amuñu benn liggéey wax rek grand place ataaya ak yeneen ak yeneen ba pare wayu jaawiru sulaha taalibe na nekkandook ñoo xam ne ñu baax lañu fa innal mujaawaratu mu asar ndax ay àndandookat ak dëkkandoo dafay jeexital ci nit ki laa ma xaal loolu moo munta bañ a nekk kon nag wa an yajlisa mustaqbil qibla taalibe buy jàng na jàng buy nafar na jublu penku wa yakunu mustasihan bi sunna nabi sallallahu alayhi wasallam mu nekk koo xamante ne dafa sunna woo ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa yaxtani mu duwaa axlul xayri muy koom loo it muy bénéfice woo ci ñaanuk ñu baax ñi
wa yaxtarisa ani du'aayil mazlumina mu moytandiku ñaanu ñi ñu tooñ ak ñi tooñ su ko defee loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax ba taalibe ka kulul taalibe moo si bokk yem kon xam naa incha allah dañuy taxawande ba suba ak jàmm ñu àggale bunt bi hukiya an rajulayni xaraja fi talabil ilmi lil xurbati yal na yàlla defal dégg topp assalaamu aleykum wa rahmatullah